Magala Bumbar. Sa Bumbar mo. Sa Bumbar dia mulai joget sekolah. Jadi apa dekat kok? Ini lupa dalam lalu kau kuasa. Keladaan, mana ladaan? Yokkal ak alquran yi da ngay bëriwaat Allah bu def wax da ngay jël engagement boobu waaw Nak ko conseiller boy bi. loolu dafa toll ci lamb boo daa war a jël ay engagement am ki ko daan mën na koo daan ki ko daan mën na koo daan jël bu rëy waaye day mbër boo xam ne nii yaakaaru lamb la te mbër bu nekkee yaakaaru lamb war na fooyee bés bés ci kanam moo tax may wax ak moom ndax kii avenir lamb la lamb boo ko war a protéger Maa xam dara. lamb da ko war a protéger ndax kii bu yokkee lamb yokku na te dinañ ko jàppale ci communication ba fi mu war a àgg mu àgg fa ndax ñun lamb rek a ñu fi bàyyi bi avenir nag dama bëgg ko gaay bàyyi xel bu baax bis bi mu daanu démb daana ni bëri ci lañ daanoo Wax nga dëgg de. ci la Ama Baldé daanoo woon ci nees Ak kan. ci la Boy Niang daanoo woon Jaama neex. jaama neex combat déclenchement ci la daana yëpp daanu Ci la Modou Lo daanoo woon ci Balla Gaye. ci la Balla Gaye daanoo woon ci Eumeu Sène Sama waa ji. kon bu soo mu daanu Maa sawar waxtaan ak yow. mais ci dama ngor. Lan moo la manqué démb mon frère. Ak lan la li faram de wax lan nga siy wax. Lan nga siy teg. dëgg la wax lépp dëgg la. lan nga siy teg. gën a dem liggéeyaat rek. waaw ñëwaat beneen peut-être. incha allah waaw. léegi gis beneen fanga la. léegi gis beneen ci dama ngor. incha allah lan moo la manqué démb. démb wala daanu rek. waaw waaw. mais ñu bëri nee nañu gàllaaj la jàpp ba sa tuuti sax baaxul. gala yooyu yëpp deuxième la. waaw gën a liggéeyaat ñëw rek. sa manager nee na ma yaa ngi am ay proposition combat démb da ngaa daanu yaa ngi am ay proposition combat. waaw ñu may wax ay combat yu baax mais dañuy gën a déglu suñuy kilifa rek la ñu wax rek. dëgg la incha allah. loolu wax Alioune Sèye Junior. waaw di ngeen wax leen félicitation rek laa ma noonu la. waaw yàlla ko ndam li ji bu baax. waaw yàlla ko ndam li ji bu baax a baax. incha allah. mais démb li nga mobilisé yaa ko tey. waaw ay xale lañ bu ñu ñëwaatee day gën a bëre ak incha allah bu ñu ñëwaatee mu gën a yokkuwaat incha allah. mais yow dama laa gis nga daanu dëgg dëgg ni ku ko gën a tey fan loolu lan la. waaw mais loolu moo ñu war parce que da daan am di leen jox ñu ñàkk tamit ñu bañ ñibbi ñu teeru ma ñëpp génn waaw kon sëñ Fallou daal. looy wax sa doomu ndey fëgg la bu mën. waaye ndam rek incha allah waaw. incha allah ndam rek. merci jàmbaar. ndeysaan. Pape Diagne. Pape Diagne dina maa ngi nii. mais démb bu ñu feesal est-ce que lan la. waaw loolu la sant yàlla rek wallaay lu baax la nee na ma xale la boo xam ne ko war a encadré dëgg la. ndeysaan booy sey de mais daal di ñaan yàlla lafal ko cat rek bañ fa ñu àgg bëgg a àgg moom ñu àgg fa ak moom muy le roi des arènes ci kàttanu yàlla mais dégg naa moom daanu na sax ay proposition yu ngay am ay proposition loolu am na wala am yu dul jeex yu dul jeex yu dul jeex mais loolu lépp sant yàlla rek lépp sant yàlla yow nga daanu am proposition daanu ba pare kase biñ la fayoon ñu teg ci lopp 2 millions xam nga loolu du caaxaan mais sant yàlla rek nekk fan la jëm ak ñun waaw parce que li nga xool tey sant yàlla mooy fay nañ mbër 100 millions li mu indi andiwu musuma gis lii démb heure boo jógee ñëpp jóg musuma gis lii loolu rek jar sant yàlla mosoo gis lii xam nga ni dëgg la ci phénomène la xale la booy bu ndaw la soo génnee ci moom 20 ans mu jeexal kon day gën a góorlu yokk entraînement am yokk liggéeyam nga xam ni làmb gi ci kanamam làmb tiraangam la ñu ne ñu bëri nee nañ daa manqué doole démb déedéet manqué wul doole war a daanu la rek soo xoolee combat yi mu bëre yëpp àgg nañ fu ëpp foofu te daanuwul mais soo war a daan da ngay daanu mais nag làmb noonu la mbër day daan mbër bàyyi ko fi loolu yàgg na am ci làmb Abdou Diouf daan na fi Gris Bordeaux romb waaw loolu day am ci làmb mais sant yàlla rek mais kan lañ koy waxal bari na moom mooy tànn moom adversaire bu muy am mooy tànn foofu la làmbam toll ndax moom moo lay fay ki ngay bëreel da koy wutal yoon bu yomb wala yoon bu diis noonu làmb lu yomb amu ci bëreeg say morom rek moo fi am ruq bu tàng la bu dara lu sedd ci làmb adversaire yi nga naan ñoo yomb fekk na ñoo jafe ñi nga naan daa jafe fekk ñoo yomb moom jiitalu ko benn moromam jërëjëf mon frère
tey li nga puus lan la ñu gis ni si victoire ngay indi. dañuy jéem rek yal na yàlla ànd ak ñun. yal na yàlla ànd ak ñun. ki ngay bëreel xam nga ko xam nga la. xam naa ko bu baax. ñaari dem. waaw xam naa ko bu baax. ñaari dem. ñaari dem waaw yal na yàlla ànd ak ñun. mais kat kat la lan mooy saraxam. luy saraxam kan la. yal na yàlla ànd ak ñun. Kéba lu la yëkkati rek. wallaay am na lu dëgg lu la yëkkati lan moo la yëkkati tey. lu sori si man la. ndeysaan. sama rakk la sama dëkkandoo la sama lépp la fu may dem day ànd ak man. kon suy bëree war naa teew. mais man mosuma gis président bu dugg ci waaw mais loolu la. parce que nit ki su dee suy sonn si yow da ngaa war a sonn si moom. te moom ak xale yi dañuy sonn si man. ñii ñëpp ñoo foowandoo. kon donc yaakaar naa suñ demee ba lii boole ñu. war naa ñëw di leen taxaw. loo koy digal booy bii. mu dal rek na dal rek. mais est-ce que xam nga ne tey ren nga tuus na la nekk. mais maa ngi woon si tuus bi nag maa gisul rek. mais booy bi nu mu tuus lan la. lii lu tuuti la rek amagul temps. bàyyil ma si kanam rek. moom moo jël ndam li. xaaral ba ñu daan ba pare incha allah. mais Kéba kontaan si yow. jërëjëf. Kéba Kanté. Kéba Kanté.